jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page. waaye lu xew fii ba jàmm la monsieur le maire waaye doo leen bàyyi tubay jàmbur bi ngeen di xëcc waaye def leen ko nànk bu leen ko rey lii lum doon. ma ne la jàmm la du jàmm bay wër baadoola rek ak ñu tekkiwul dara ba yegg si gox bii jëndal kër ga dëkk waaw xam ne ñii moom baadoola fii la fekk baax waaw man mairie bi nekk naa fi 37 ans waaw te jiite gox bi ñi xëy suba ne na xëy wàcc siis bi waaw wàccee nañ la waaw voté nañ wàcc nañ la man lu ma fal folliwu ma waaw ay carte ma fal waaye carte du ma folli waaw balaa ñu may jëlee fi daan wax lu set wecc si siis bi laay ngooy wàcc laa du def. waa kon résultat yi daa génn ay waay monsieur le maire gagné nan ko di yow de waruñu la woon gagné ndax yow maire bu baax nga. te yow Mor gisee bàyyil sama ñoor ngay xëcc rek jëmale buntu kër ga bàyyil sama ñoor tubéy bi nga jàpp di xëcc waaw xëccal man lii dérangé ma de fi ma ngoy lay ngoy li alasira rek boo xëcc day taawee ko waaw yow baa doolu pire nag mooy yow waaye baax na man moom sama wàccee petit cola di nga ko gëj a yëy waaw ndax chaque jour ma yóbbante la mbuus petit cola. waa maire muñal lekk muñal tamit nguur jarul lii nguur moom nguur boo si gis day jeex nguuru yàlla doo nga dul jeex muñal lekk. ma ne la nguur ëpp na loolu yaa ngi nit ma wooy monsieur le maire su ma wàccee kan ma wooy monsieur le maire kan ah bàyyi leen ma fi ma toog sama bureau bi ma nekk mu climatisé sedd guy lan laa fi def la ñuy wax def fi dara mais ñoom mën nañ waat ni ma def ma fi dara mën nañ ko waat. ah yow moom def nga fi dara de. ndaxte yii nga xamante ni yàgg nga see jàppale def nga fi dara moom. saa yu élection jotee foo nu yóbbu ku nekk dina am 2000 am xaartum. xale yaa ngi nii c'est ouverture école ku nekk dina am benn kayit benn bic ASC nawetaan yi ku nekk dina am 5600 waaw 5 nawetaan nag waaw yéen jigéen ñi nag waxaalewuma leen waaw seen tànd béer yeeg sabar yeeg tàkkusaan yeeg mbaxal yeeg yëpp lëmbalu tàkkusaan gi sax dafa siy teew sa àllaaw mais loolu su ma nekkatul maire nan laa siy teewee ah te loolu yëpp ngeen may invité ma ñëw ti teew ah nañ ma bàyyi ak sama nguur gi lii moom ma ko wàcc. ah maire wax nga dëgg de sa nguur gi moom daa neex moom. ñun jigéen ñi suñ la wàccee daanu sonn de ndax lu nu mas a xewle buñ la woowee nga ñëw yow moom amoo problème mu ñëw dangaa oyof ba dee fuñ la invité nga ñëw. te lu ma si gën a metti nag ñu ma doon wax maire affaire bi yow la yaay messi yaa aay maire yaa yor xam-xam bi tey yi ñoo may tongtongee nii waaw am na ñu xam ne ñoo ngi si buntu bi taxaw xoolal ñaan yi te ba xëcc kële sa ginnaaw baayam ordonnance may jënd te xoolal tey ji mi ngi jàpp te xëcc ti diri waaw naan maire rek génn waaye balaa may génne maire 16 bi moom maa moom ñooy ànd waaw 16 bi moom nu ma ko wàcc. waaye yéen def leen ko nànk rek balaa ngeen koy gaañ yéen tam wàccal rek balaa nu lay gaañ nu wàccee la ba pare gaañ la am na lu ko gën de tee ngaa wàcc rek. te man lu ma gën a metti si wax ji yëpp mooy duñu am ku ma gën waaw duñu am ku ma gën waaw ku ma gën man duñ ko am ku ma xam-xam man dama développé gox bi 37 ans yi mu fi def dama ko développé waaw 37 ans at bu nekk ku nekk sa kër ñaari kilo ceeb dina fa dugg ak litre dawlin waaw loolu nag keneen du ko fi def ay waay seet lañ yàlla si li ngeen def ay waay bàyyi leen ma man maay maire à vie waaw man maire à vie laay nekk man dee rek moom moo war a mën a jëlee fii. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.